salaamaaleykum yéen ñi nga xamante yéen a ñuy suivre ci seen chaîne bi di Makane bi TV ñoo ngi leen di ziar te di leen bëggee di am mbégte bu baax a baax di leen wax ne ngeen wéy di abonné te ngeen di activer cloche bi mais sama gars yi da leen like vidéo yi da leen ko laal bu baax a baax da leen laal baaraam bi da leen ko laal kuluj da leen ko laal waaw acca sama gars yi xam ngeen ne nag tabaski mu ngi jublu si te tabaski nag bu jublu see borom kër yëpp ay soxla xar ba tax na dañ fi am benn waay joo xamante ni daal ku baax a baax la te ku am xam-xam la macha allah tabaarkalla ñu bëgg daal moom mu baaxee ñu benn xam-xam boo xamante ni man mi nga xamante ni aw ma njëgu xar yow mi nga xamante ni amoo njëgu xar waaye am nga njëgu buum amoo njëgu xar waaye am nga njëgu buum mu baaxee ñu xam-xam boo xamante ni daal buñ jëndee buum ba takk ko fa nga xamante ni fa lañ war a yeew xar bi bu ñëwee. xar mooma noonu balaa buum ko dafa jugee dinañ si yow xar bi professeur Ousmane Diagne ñu bëgg nga baaxee ñu benn secret boo xamante nan la ñuy def ba am xaru tabaski ñun ñi nga xamante ni amaguñu xar. nit moom dimbalante te yàlla tax ne lañ fi yàgg a fekk. te période la boo xam ne jaamu yàlla yi da ciy joué. donc am na ñoo xamante ne tey ay père de famille lañ amuñu xar. yow mi yàlla may nga mën a jënd xaru 600 000 700 000. rek jëndal benn xaru 300 000 wala 200 000 sax doy na sëkk. li ca des 100 000 wala 200 000 nga jëndee ko ay ñaar même bu dee ñaari xar wala ñett gestu sa benn dëkkandoo bi nga dëkkal jox ko wala sa benn mbokk. papa am na ñoo xam ne tey ñi ngi tabaskee xaru 600 000 wala 700 000 te seen papa ngi fi wala seen rakku papa wala seen rakku yi nijaay wala seen nijaay te tabaskiwul. donc yooyu aussi il faut ñu xam ne ay jullit la dañoo war a jàppale dañuy xool suñu dëkkandoo yi. xool suñu mbokk yi parce que am nañu fi yàlla may teraanga ñu yàlla may teraanga nag nañuy dimbali dinañ ci des waaw loolu daal baax na ci loo xamante ni nag fàttali la rek parce que tey am na koo xamante ni mi ngi jënd xaru 600 000 bon moom puukare la ko def jàpp ci dara mais xëy na bu déggee lii ma ne nii waajikat li wax dëgg la day naa dem jënd xaru 100 000 wala 150 000 li ci des nga jëndee ko ay xaru 60 000 75 80 000 séddale ko mais bu dee ñaari xar wala ñetti xar am ci tiyaaba ji xanaa ñu may leen benn secret xaru tabaski rek boo xamante ne xëy na biñ nekkee daara ja daa waat ji daa yële at yële passé dañ ko wax xam nga daara ja chaque année dañ koy joxe benn année nag paa yi daal ni nañu joxe xaru tabaski comme heure yi rek waaw secret xaru tabaski man leen ren moom kenn du fi joxe secret xaru tabaski parce que at mu jot ñu jox leen ko loo xam ne nag at mu jot ñu wax leen ko kay war ngeen a fexe ba ren ngeen jàpp ko am xel mais toujours damay faral di wax ni comme ñi yëngu ci wàllu baatin dafa am ñoo xamante ne c'est élémentaire war nañ ko mën a am yenn secret xam war nañ ko mën a garder mais nag bii dinañ ko may ba ma ko tabaski bu ko defee yàlla mën na ko parce que day wut benn buum pap buum waaw nga dem jënd buum amagoo xar de mais buum ngay jënd rek dem wut sa gétt fa nga xamante ne bu xar mi ñëwee fa nga koy yeew nga yeew fa buum nga bàyyi ko da nga yeew buumu kese da nga wut xobu siddéem benn xob waaw nga bind ci baatu xabasa wata walla moom ngay bind def ko sa biir kalpe bu fekkee am nga kalpe quoi moo xam toujours day ànd ak yow waaw léegi nag chaque jour foo julee nga def yàlla latif 129 chaque julee rek nga def yàlla latif 129 incha allah di nga am xar ñaan yàlla mu yombal la xar mu yombal la dina ñëw incha allah di nga waxee buum nga moom da nga ci yeew xar di nga ci far force kay bu neexee yàlla moom dina ñëw incha allah même bu dee ci bis bi sax dina ñëw incha allah kon mu ngi noonu gars yi yaakaar naa ne yow mi amagul xar war na laa yomb lool ndax buum nga mën a téye xar yomb na ndax buum moom 100 francs rek boo amee 100 francs da ngay am buum boo amee 200 da ngay am buum kon buum yomb na beneen bi nag mooy xobu sidéem xam naa ne comme ñu nekk réewu taax moom xam naa ne dina xaw a jafe par yaakaar naa ne wala du xaw a jafe boo leen demee sa marché bi ñi nga xamante ni ñooy jaay xas ak reen ak i bant ñooñu dinañ jaay xobu sidéem xam naa duñ jaay benn xob nag mais ngeen jënd takk ba ngeen jënd takk bi xam naa peut-être du cher ay 100 francs 200 ba 300 yooyu noonu ngeen jënd ko xabasa wa tawala bind ko yomb na lool boo ko mënul bind mën ngaa wut sa am sa kër ga ko mën a bind wala nga am sa koñ ba ko mën a bind wala bu fekkee ne jàngal Alxuraan boo tijjee téere bi xabasa boo ñëwee ba saaru xabasa ba nga xool nan lañ ko bindee nga bindee ko noonu loolu yaakaar naa ne yomb na beneen bi tamit mooy yàlla tif yi yomb na commencé leen ko def leen ko léegi ñu xool yow mi amagul def ko léegi nga xam ndax yow di nga am wala doo am man moom dama koy def
ndax xam naa ne si dem yomb na ma même pas 100 mètres ak sama kër ma dem am xomu si dem incha allah ñëw def ko kon mbokki jërë ngeen jëf yàlla na ñëpp am xar yàlla na ñëpp am xar mais wax na nag si biir vidéo bi lu am solo muy ñi nga xamante ni dañuy jënd ay xar yoo xamante ay xar yu seer lañ te seen waajur yi sax amuñu xar wala ñu dëkkandoo it amuñu xar kon yaakaar naa ne loolu it jar naa bàyyi xel bu baax a baax jërë ngeen jëf